salaamaaleykum samay am di jàmm samay xarit sama ñi ma waa bokk réew ak ñëpp ñi nga xamante ni ak fuñ mën a nekk ci àdduna sépp maa ngi leen di bégge bu baax di leen nuyu gën a kowe te di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen nekk di ñaan yiwu borom bi woy di leen yiir saa su nekk di ñaan yiwu borom bi woy di ànd ak yéen jàmmam ak kaaraangeem bis bu nekk di ñaan ti borom bi ubbi seen xel ba ngeen mën a ràññee mucc gi mu leen bëgg a jagleel ak tamit ngeen mën a ràññee li nga xamante ni moom mooy kàddoom mbokk mi benn yoon kese ngay jaar ci àdduna xalaatal bu baax ci mucc gi nga xamante ni moom la yàlla jagle tey jii balaa waxtu bee weesu ndaxte benn bis lépp dina tëje tey dina weesu dootu amati jot mukk ngir mën a mucc kon tey jii la diir bi nga xamante ni moom la yàlla may ngir nga mën cee xalaat bu baax te xalaatal aussi fàttaliku ne dee dafay bette dee buy ñëw du tàggu waaye ndax tey jii wóor na la ne am nga mucc bu fekkee génn nga àdduna tey jii ana fan nga wékk sa yaakaar ana lan mooy sa yaakaar ana kan moo lay musal ak kan nga yaakaar tamit ne ci moom nga mën a am mucc yàlla ci kenn rek la ko jaarle mu Yeesu kon feneen foo jaar fu ci moom jàppal ne amoo mucc waaye tamit da ngay sonal sa bopp rek mbokk bi tey dinañu gis sañ-sañu Yeesu dañ koy jàng ci injil bi saar bi màcc bind téere bi màcc bind saar ñaar fukk ak benn aaya ñaar fukk ak ñett ba ñaar fukk ak juróom-ñaar déglul bu baax li xew Yeesu ak saraxalekat yu mag yi mu ne gannaaw loolu Yeesu dugg ca kër yàlla ga di fa jàngale bi muy jàngale nag saraxalekat yu mag ya ak njiiti xeet wa ñëw ci moom ne ko yëf yi ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defee ku la may boobu sañ-sañ Yeesu tontu leen ne man itam dinaa leen laaj lenn bu ngeen ma ko waxee kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi la Yaxya daan def di sóob nit ñi ci ndox fu mu ko jëlee ci yàlla wala ci nit ñi ci kaw loolu ñu daldi werante ci seen biir naan bu nu nee ci yàlla dina nu laaj lu tax gëmu leen ko te bu nu nee ci nit ñi kon mbooloo mi dal ci sunu kaw ndaxte ñépp teg nañu Yaxya ab yonent ñu tontu Yeesu nag loolu xamuñu ko noonu Yeesu ne leen kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ lay defee yëf yi mbokk yi li moo xewoon waxtaan bi doxoon ci diggante Yeesu ak saraxalekat yi mbokk yi ñoo nekkoon giiru Aarona mi nga xamante ñoom la yàlla joxoon sañ-sañ ñu def sarax yi jamonoy bànni Israël ñoom rek amoon sañ-sañ ñu def ko keneen ci mbooloo mi amutoon sañ-sañ moo ñu soqe ko ci giiru Aarona ñu leen di wax ay lévite ñoom rek la yàlla tànnoon ñu dugg ci béréb bu sell ba def ay sarax rend ay xar di lakk sarax yi waaye ci mbooloo mu amul kenn ku amoon sañ-sañ def ko kurul ñoom rek kon ñoom ak kuréel googu jamonoy bànni Israël ñoo ñëw ci Yeesu laaj ko ne ko ci ban sañ-sañ ngay defee yëf yi maanaam ci ban sañ-sañ ngay defee kéemaan yi ak wéral nit ñi tamit ci ban sañ-sañ ngay baale bàkkaar ci ban sañ-sañ ngay waxee ku la may boobu sañ-sañ foo ko jëlee Yeesu tontu leen ne leen man itam dinaa leen laaj lenn bu ngeen ma tontoo kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi mu ne leen la Yaxya daan def di sóob nit ñi ci ndox fu mu ko jëlee ci yàlla wala ci nit ñi ndaxte Yaxya daana sóob nit ñi ci ndox moom moo ñëwoon laata Yeesu di ñëw di wax ne tuub leen seeni bàkkaar xàll leen yoonu borom bi noonu waajal ki nga xamante moom mooy ñëw almasi bi mu ne leen la Yaxya daan def di sóob nit ñi ci ndox fu mu ko jëlee sañ-sañ bi ci yàlla la ko jëlee wala ci nit ñi Yeesu def leen a laaj waaye dëgg-dëgg ay naafiq lañu woon mbokk yi boo xalaatee bu baax li ñu wax ndaxte bu ñu nekkoon ay naafiq danañu tontu bi nga xamante mooy tontu bu jaar yoon waaye xam nañ ne suñ tontoo danañ weer seen bopp xam nañ ne suñ tontoo danañ àtte seen bopp xam nañ ne buñ tontoo maanaam ñoom seen bopp danañ gis na li ñu wax du dëgg am na nit ñu mel na ñoo xam dañuy laaju naafiq jublu ci rek ngir fiir nit waaye Yeesu xamoon na seeni xalaat ñoom ci seen bopp xamoon nañ bu wér na sañ-sañ bi Yeesu di def jugewut ci nit parce que amutoon kenn ku masoon na doon def sañ-sañ yi ci seen jamono jooju ne amutoon nit ku ko amoon sañ-sañ def di wéral nit ñi ak dekkal ñi dee ak di wax ak fit wu dëgër di wax lépp li nga xamante moom jëlee ci yàlla xamoon nañ ne sañ-sañ bi amoon ci yàlla rek la jógee
waaye li ma doon wax rek arrangé wu leen soxalul leen noonu ay gumba la ñoon bëggu ñoon déglu dara lu jëm ci yàlla moo waral ku doon wax lu jëm ci yàlla Yeesu sañ-sañ bi mu doon wax noonu ñu koy diingat ak bañ ko ngir bëggoon ko at rek te ko dee seen pexe moo nekkoon far ko ci seen biir bëgguñu woon déglu dara lu jëm ci yàlla waaye laaj bi dafay laaj bu naafeq laaj boo xamante ni borom wutut a xam waaye laaj boo xamante borom dafa jóg ngir fiir rek noonu xam nañ bu baax ne Yaxya ab yonent la xam nañ bu baax ne Yaxya sañ-sañ bi mu doon waxee jógewut ci doole boppam ndaxte yàlla moo ko waajal waaye bañ a ñoo wax ne sañ-sañ bi Yaxya yoroon ci yàlla la jógee parce que suñ ko waxoon kon dinañu àtte seen bopp lu ko waral ndaxte Yaxya dafa wax ci almasi bi Yaxya dafa wax ci Yeesu moomu kon suñu waxoon ne Yaxya sañ-sañ bi mu yoroon ci yàlla la jóge rek kon wax ji jeex na kon xam nañ ne Yeesu tamit sañ-sañ bi mu doon yore ci yàlla la jógee ndaxte Yaxya maanaam wax na lépp ci Yeesu te ñoom gëmoon nañ ne Yaxya ab yonent la kon buñ gëmoon Yaxya danañu gëm ki nga xamante ni moom mooy Yeesu tamit noonu ñu xam ne buñ ne maanaam ci nit la jógee mboolem dañ leen sànnee xel bu ñu waxee ne ci yàlla la jógee Yeesu dañ leen kon lu tax gëmu leen li nga xamante moom lay def ñu daal di mànkoo seen biir booloo daal di waxal seen biir ne nañ ne ko xamuñ Yeesu tamit ne tontu leen ne loolu xamu leen ko noonu Yeesu ne leen kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi noonu ñu booloo ñëw ne xamuñu maanaam Yaxya ci ban sañ-sañ la doon def ñoo ko gën a xam waaye bëgguñu ko woon tontu bëgguñu ko woon a tontu bëgguñu woon a tontu ci ndax suñ ko tontoo rek danañu àtte seen bopp buñ ko tontoon rek te wax dëgg rek te dëgg soxal leen rek waaye ay naafeq lañ woon ci seen bopp moo tax bëgguñu woon a ràññee sañ-sañ bi Yeesu yoroon bëgguñu woon a xam sañ-sañ bi Yeesu yoroon waaye dañ ko bëggoon a fiir ba àtte ko ci ay waxam ngir daan ko saa su nekk moom lañ doon wut waaye Yeesu xamoon na seeni xalaat li leen tax a jóg saa su nekk xam na ko xam na ne dañoo ñëw ngir fiir ko kon mbokk mi may déglu Yeesu sañ-sañ bi mu yor jëlewu ko ci nit te nit joxu ko waaye dafay sañ-sañ bi nga xam ci yàlla la jógee Yeesu ñëw ci turu boppam ñëw ci coobare boppam déedéet waaye dafa ñëw ci turu yàlla dafa ñëw ci coobare yàlla mi nga xamante ni moo ko yabal ci kaw suuf ngir mu ñëw wax lépp li nga xamante ni moom la jëlee ci baayam Yeesu musta wax ci kàddu boppam niki nit waaye dafa doon wax saa su nekk ci kàddu yàlla lépp lu mu doon def ci coobare baayam la ko doon def ba ci wéral nit ñi ak dekkal ñi dee ndax kii dund rek ki am sañ-sañ ci dund ci doomu aadama moo war a mën a dekkal ñi dee te yàlla jox ko boobu sañ-sañ te yàlla may ko boobu kàttan ngir mu ñëw seede turam ngir seede ndamam ngir liggéeyal ko fii ci kaw suuf kon mbokk yow may déglu bul mel ni kii xutbakat yi ak pharisien yi nga xamante ni ay gumba lañu woon bëgguñu woon a xam bu baax sañ-sañ Yeesu waaye tamit ñu jàpp ko niki nit kese lañ woon niki nit kese la woon déedéet Yeesu du woon nit raw na nit wax naa ko waxati ko Yeesu dafa ñëw ngir musalkat ak ki ñu yónni bokkuñ Yeesu dafa ñëw ngir musal àddina ñëwut ngir ñu yónni ko rek mu wax waaye dafa ñëw ngir dee ngir nar a joxe dundam ci waxtu bi kon sañ-sañu Yeesu raw na fuuf ka sañ-sañu nit ndaxte yàlla ci boppam moo ko jox boobu sañ-sañ du kenn du nit moo ko jox waaye yàlla moo ko jox kon yow may déglu maa ngi lay ñaan nga ràññee fii sañ-sañ Yeesu xam ne Yeesu sañ-sañ bi mu am mooy sa jàmm sañ-sañ bi mu am mooy indi la mbégte ak jàmm ak musal la tey jii ci bàkkaar ndaxte loolu la ko tax a jóg kon mbokk yi jërë ngeen jëf ci déglu maa ngi leen jox dig daje beneen njàngale bii di ñëw di ñaan yàlla barke leen ubbi seen gët te ngeen wéy di xalaat ci sañ-sañu Yeesu ndaxte jógewut ci suuf waaye ci yàlla la jógee te yàlla lépp lu jógee ci baax ci moom dafay lu mat baax mat sëkk tey bëgg-bëggam mooy àddina sépp mën a mucc ba beneen yoon